waaye Cheikh Ahmad Bamba radiallahu anhu xamoon na ni jamono dina ñëw ba li mu bind ñu mën koo firi waaye la mu bind ñu mën a bind lu ni mel loolu doon na war a jafe ci jamono boobu waaye mu sas ñii di ñëwee ëllëg pour ñu gën a fonk làkku arab ndax ci la ñuy mën a déggee alxuraan mën a fonk làkku arab ndax ci la ñuy mën a déggee waxu yonent bi mu bind ci làmmiñu arab yoo xam ni arab lott na ci bind lu ni mel bàyyi fi secret boobu. nit ñi nag danañ ko def ci ñaari anam nga xam ne naan jaar-jaaram yi ci jéeri ji jaar-jaaram yi ci géej gi jaar-jaar yi ci jéeri ji mooy fu mu mas a dem ak lam def ak ñoom ma la ko doon misaal bi muy woote ci nit ñi ñëw ci liggéey boobu mu boole nag yonent bi alayhi salaatu salaam am na jaar-jaar yu bare dem ci dëkk wax ci dëkk ba toog waa dëkk ba waxtaan ak ñoom seexal fa kenn wala waa dëkk ba déplacé wu ñëw fekk si ko mu waxtaan ak ñoom seexal fa kenn di ko def ba li mu fi def lépp tasaaroo ni mu tasaaroo rafete ni mu rafete yaatoo ni mu yaatoo loolu la mbokk yi di dem di ko fàttaliku ji ñépp jóg fekk si ko ci woote bu mu waxoon lakin unaadi kullal bilaadi ilaa imaadi doona jëlaay maa ngi leen di wax yéen ñëpp ñëw loolu mooy lenn ci bu ñu ko doon tënk ci jaar ko nii ay jaar-jaaram radiyallaahu anhu li mu def dafa rëy moom dafa jóg rek dàkk sallallahu alayhi wa sallam tudde boppam xaadimu rasul liggéeykatu yenant bi mindaanu yenant bi yenant bi moo jox yàlla boppam ba mu jeex jëkk ko nangul yàlla fayal ko li mu ko fayee sëñ Bamba jox boppam yenant bi sallallahu alayhi wa sallam ba jeex yàlla faye ko li mu ko faye moom moomu nag mbiram mënuloo ko wax te dugguloo ci ay xarbaax sëñ Bamba xam-xam bi mu ngi fi fànn bu nekk adab gëma nga fa lettre homme de lettre la woon sëriñ Bamba nee na bu dee bind li tax bind di taxaw ak wax mu di arood ak bayaan ak yéen demee nee na bu ma fabee xalima di bind bu si nekk da ngay daw damay bind lu ma neex bu ma paree bu si nekk ñëw de jël palaasam bind ma doon lu mucc ayib kooku jagle la bu ko yàlla defal waaye dama ni jaamu yàlla ga sax ci sunna laab ga ak sell ga ak bëgg alquran bëgg xam-xam lii bu ci nekk mën nañ ci fanaan waaye wàllu xarbaax itam dafay am ndax yenent yi mujizaat la nu fi indi yenent bu nekk da nga am mujizaat nitu yàlla yi wali yooyu indi karaama ay karamaat ñoom la ñu indi sëñ Bamba li mu def ci xar baax bare na te loolu dafa di lu jaaxal tubaab yi ba tey seeta sëñ Bamba nekk na ci loxo tubaab yi juróom-ñaari at ak lu topp fa nu ko yóbbu woon gol la woon ku nu fa yóbbu bu la taxawalee tabaxalee château foofu sax di nga faatu ndax tooke moo fa nekkoon sànqaleñ yeeg weñ yeeg xun-xunóor yeeg lëpp-lëpp yeeg yépp tooke la ba si jaww gi ndax gol la woon sëñ Bamba toog fa looloo tolloog juróom-ñaari at ak lu topp yaramam mosul tàng mu jaaxal tubaab yi ba nu ko laajee mu ne man de benn garab laa am mu di alquran benn docteur laa am muy Mamadou Rasulullah nee na yenent bi moo ko wax ni ko boo yeewootee na nga fab lem mu jëkk ci sa biir sëñ Bamba nee na fu may jële lem maa ngi ciy loxo
nee na ma xëy dégg riir moo xam ni ba ma yàlla bindee ba bés boobu musuma dégg riir wu réye noonu. ndeke yamb yi ci seen bopp ñooy xeex ngir am teraanga indil ma lem. sëñ bi nee na maa defare yamb yi ci seen biir ni leen bu teyee na ñuy indi bu ëllëgee ñi si des nañu indi waaye bu mu bari. sëñ Abdulahat nee na ma moo ma ko nettali nee na am na benn mbokk sëriñ bi naar la jóge ca gànnaar sëñ bi daf ko bëggoon lool nee na mu ñëw mel na day diingat sëriñ bi ni ko yow Ahmadou Bamba wax nga gis nga rasulullah wax na yow affaire lem bi nangam nangam sëñ Abdulahat nee na sëñ bi xam ni bu ko waxee li am bu ko weddee di alku bu ko dee weddi di alku nee na mu waxa moom ci ni mu déggee niveau déggam mu ni ko waaw ne sëñ bi ni ko waaw alquran de yàlla joxuma ko joxu ko keneen Muhammadu Rasulullah la ko jox mu indil ñu alquran te alquran moo nu wax ni lem shifaawu li naas mu ni ko wax xeert Ahmadou Bamba kon loolu bokk na ci xarbaax yi mu def bokk na ca itam ku jigéen koo xam ni du woon jullit gis sëriñ bi rekk sëñ bi dugg ci xolam mu gis sëriñ bi bëgg rekk nit ku baaxe nii ku sell nii mu jaaxal ka ni daal lu tax ñu koy indi di ko def yu metti yi mu yeble ci sëriñ bi booba maam Namsa Keïta sama maam la moo nekkoon ak sëriñ bi ma ni sela goo xam ne sëriñ bee ko fekk ca Gabon mu ni dama bëgg nga waxal ma sëriñ bi ni ko na ma ñaanal yàlla bu ma dee ma dem aljana mu ñëw wax ko sëriñ bi ni ko baax na mu fàttali ko mu ni ko wax naa ko Muhammadu Rasulullah yàlla d'accord na ci te ndaw si du jullit ñu toog am benn waay bu jóge Nigéria gis ndaw si takk ka mu tuub ndaw si tuub ba mu tuubee ëmb ba mu ëmbee di wasin far ci faatu te Rasulullah nee na ku faatu jigéenu jullit ju faatu ci boo dee wasin direct nga jëm aljanna ñoom nag duñu bokkoon ci xeet woo xam ni daan nañu sulli seen néew di ko lekk sëriñ bi xam yëg na loolu woo leen ni leen dama bëgg ngeen jaay ma néew bi ñu wax ko njëg gu jafe sëriñ bi fu muy jële xaalis fukki dërëm la nu koy jox weer wu nekk te mosu ko laal waaye Muhammadu Rasulullah nee na fexeel na ko xaalis ba mu am mu teg ko ci seen loxo ñu yóbbu seen xaalis jaay nañu néew sëriñ bi waaye ca guddi ga ñu war sëriñ bi dem sulli néew bi ubbi bàmmeel bi fekkuñu ko fa ndaw soosu la nu jëkk suul ca Touba te boobu sëriñ bi demagu fa sëñ bi ni waaw ci daraja Muhammadu Rasulullah de malaaka yi yóbbul nañ ma ko ma nga ci Touba lii xar baax la beneen bi ci des sëñ Bamba nee na nekk naa ci seen loxo juróom-ñaari weer ak lu topp mosuma lekk seen ñam mosuma naan seen ndox ndax kat nee na moom noonu Muhammadu Rasulullah duma lekk ñamam duma naan ndoxam ñu ni fan la sëriñ bi doon dunde mu ni dellu leen ci alquran yàlla daan naka defal ay gaawam kullama daxala alayha zakariya almihraba wajada indaha rizqan qaal ya maryamu anna laki hada qalat huwa min indillah inna allah yarzuqu man yasha bi gayri xisaab sunu ndey Mariama ba mu beerewoo